jël mbir mi rek ne budul man sama man nangam nangam mais ñoom lu ñu xalaatoon ñoom dañ ne ko du ñu am plan B ñoom waa Pastef loolu lañ ko waxoon daal koy mettre en minorité moom Sonko mooy ñëpp ànduñ ci li mu wax kon tey sax Sonko wax benn affaire waa Pastef ñàkk ànd ci li ñu wax loolu mooy lan su dul yow du doon keneen Sonko it ne leen nag moom li mu gis mooy mën naa doon keneen suñu naree gàllankoor Diomaye mooy wax ba tey mu ne mu nekk di liggéey ci loolu jusqu'à ce que mu def ay vidéo préparer candidature bi mu def ba tey mu doon man kon da nga gis ne kooku mooy tey buñ doon wax film bi moom la léegi nag waa ji xam nga nit da ngay honnête jusqu'au bout su la neexee nga def film pour Diomaye kenn du ci wax dañ la koy bàyyil fële mais ñëw daal ne jël ci te ba noppi dem jël ay nit ci biir xam nga dafa dem jël Jibi Gueye Ndiaye mi wax na ci biir pour crédibiliser bi jël image Sonko teg ko ci biir wala nangam maanaam def leen daal benn xeetu comme ça arnaque la quoi maanaam loolu la affaire bi sax bu du woon loolu rek leneen lu mu def daanaka sax mën nañ ko koo bàyyee mais lu am solo mooy film bi Sonko da koo dawal avant Karim di présenter vidéo bi filmé moom Sonko le 7 la taxaw dawal film bi bu yàgg ne da ngeen gis sax ñu bëgg a changer narrative bi lu mu changer narrative bi changer histoire bi léegi yow ñoom ñu ñëw daal di daanu fi leen Sonko tegal xam nga yow Sonko da leen a dàq politique gën leen a xam réew mi gën leen a xam sénégalais yi gën leen a maîtriser même sénégalais yi soppanteeg ñoom ak yooyu avant ñuy def dara sax ànd xam nga ku mën a anticiper ci jëfu Macky Sall boo xam ne sequ leen dara waa APR ak ñoom nga xam ne ñoom ba ñuy judd ñoom ak sa parti 2008 lañ 2014 lañ Macky Sall def na 24 ans ci pouvoir wala lu ko ëpp yow mu ñëw loolu mu teg yëpp nga teg ba mën a anticiper ci li Macky Sall di waaj a def loolu buñ la waxee ne la Diomaye mi dana la të su la bëggee kii ñëw kooku day génn. mais est-ce que du contexte bi voilà. je crois que fii contexte genre fii temps bi toll genre fi mu génnee fii film bi génnee moo indi tension bi moom moo indi tension bi da tey imaginer film bi génnoon période boo xamante ne ni Diomaye ak Sonko lépp ngi ratax ñu meloon lépp ngi ratax Sonko doon Diomaye du problème ñun dañuy gis ah mais c'est ça kon kay kon kay film bi du problème temps bi mooy problème man wax naa la contexte biñ ko génnee man loolu nangul naa la ko waaye jamono bi niñ ko génnee man dama jàpp ne sax film bi liñ ci jëloon lépp man dama gëm ne teguñ ko ci 1h40 minutes lañ wax moom lañ teg mais dama ne la film bi nit da nga def film dem ba ci biir maanaam da nga sax bind livre man tey bi may sama livre bi may bind am na koo xam ne jamono bi dama ko ciy génne ba mu set parce que après gisaat naa ne ni ma amee woon nangam te pourtant maa ngi nekk ci di bind te am na ci loo xam ne dama koy changer dama koy dindiwaat ci loolu parce que ni ma ko doon gisee wala ni ma jàppee woon ne kooku noonu la nangam dafa jot dama ko ciy dindi donte ne nag mën naa junj nii wala nangam mais laaj ci ma ko jaglee woon dama koy dindi lu tax non dama koy dindi parce que dafa am leneen lu feeñ loo xam ne kooku jàppoon naa ne ceddo la mais du ceddo te dafa amoon yu ma waxoon yoo xam ne taxoon na dama ko waroon a gën a boole ci sama mbir ma jàpp ko ak yooyu mais xam naa ne du ceddo dama koy dindi mais Karim Ndoye it man jàpp naa ne am na loo xam ne peut-être que man li ma gëm mooy film bi la mu doon wanee dëgg am na luñ ci rocc pour mu gën a jël rek Diomaye rek nit ñi gis waa ji kon bu boobaa est-ce que tamit duñu changer tur bi def ko Pastef de la prison au palais bu boobaa mais voilà le président bu boobaa tur bi dañ koy changer ñu def Pastef de la prison au palais tur bi sax xam nga titre bi sax tey man dama gëm ne mënoon na tudd noonu lépp nekk ci biir mais mënoon na tudd leneen mais parce que mbir mi ay nit maanaam du ñoom rek ku nekk dafa am loo ci def de la prison au palais mooy bi Diomaye duggee prison pourtant Diomaye li ko ump lu bëri ci dugg prison am dafa bëri loo xam ne teew fi affaire yi gën a méttee dëgg-dëgg am nay jamono sax nekk prison moo gën a maanaam am nay jamono Diop Taïf mi nekk prison moo ëpp sécurité man mi nekk ci biti man xam naa la man xam naa ne Diop Taïf mi nekk prison moom ëpp sécurité man saa wolof mi nekk ci bi pourtant moo mujj ëpp sécurité Demba Thioune te pourtant Demba Thioune du Pastef mais mi ngi doon wax loo xam ne lu wax dëgg goo xam ne dëgg gi Pastef la arrangé am na bis boo xam ne lañ ñu doon def bu encore ñun ñaar ñëppay de jamono boobu nag doo woon génn di ko wax am na ci yoo xam ne su ma paree sama téere bi may bind bu paree danañ ko ci gis parce que dafa am yoo xam ne surtout maa ngi jàpp ne ñu ngi duggaat ci combat dafa am yoo xam ne boo koy génnee dafay décourager loo say mbokk
ba dañ lay gën a wax li ma ko ci doon bañ démb ba nga xam ne sama yaay du gis sama yéen a ngi duggaat ci combat ah si non li mbir mi di xanaa Pastef dans Pastef lay doon waaye de Pastef contre Pastef day tiit ci rek man réew mi moom gis nga Sonko mi bu fayoon bëgg a yàq réew mi sama jàkkaarloo moom waxantuma laa keneen bu ma toogee loolu dama naan la ñu ngi jëmaat ci combat da nga war a préparer wu ci lépp puisque yéen a ngi jëmaat ci combat kon mën nañu wax ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tournée bi muy waaj Casamance risque la non non doonatul risque parce que Sonko moom li ma gëm mooy da cee jàpp te wax naag militants yi te li may sàkku ci ñëpp na ko ci ñëpp wuy si parce que ñun li ñu jig du Sonko mu wax ñuy di diital xam nga sama xarit bi maa ngi koy ziar Pape Gueye borom di diital naan Diomaye dellool bagage yi Bassirou dellool bagage Bassirou koo doon waaw koo doon lu fi yàqu Bassirou xam nga moom dane Sonko war ta wax ngay di diital léegi moom nee na Sonko nee na Diomaye Sonko daa wax Diomaye di diital tax mu mere Diomaye léegi Sonko ñëw ne nañu dem teeru Diomaye yow tamit ngay di diital man waruma niroog la meilleure manière boo war a mën a fayoo ci sa noonu mooy nga fexe bi bañ koo niru man li Diomaye def xam nga tey dañ ne benn waay dañ ko xisaab ne ko sawara nga jëm rek mu fëx war a daw ñu ne malaaka yi teeku ne ko looy yàkkamti daw mu ne ñàkk jëfee ndigal moo ma dugal safara kon comme dafa maa dugal safara war a dugal safara léegi dama cee jànge ne waratuma ñàkk jëfee ndigal moo tax ma gaawan pour dem dugg ñu ne ñu far ne ko texe xam nga léegi nag man nit ki du teeg gi ndigal wala na parce que bu ñuy wax ndigal nag ci parti bi la ñuy wax waxewuñu dara réew mi dañu ko bokk ak Sénégalais yi jiital nit muy président de la République une fois mu nekk président mooy sama président mooy président Sonko mooy président wu Sonko mooy président wu ñeneen ak ñeneen mais parti bi ñu seq dafa am président parti bi ñu seq dafa am code bu ci nekk dafa am sart yu ci nekk dañu ko jël maa ngi jaajëfal doyen Mayame Mbaye mi ngi koy wax nee na dañoo am suñu sëfoor bu doon dawal mën a dawal lool mu dajee gaa yi jël permis xam naa dajee teg alkaati bu jubati mu jël permis daggate ko teg ko nale ñu ne mënatul dawal nee na ñu ñëw fekk candidat bi jàngal ko dawal jox ko permis ne ko dawalal muy dawal nag waa ji toog kañ ne woon du dawal ak yooyu toog ci wetam te moo dàq dawal toog ci wetam jékki-jékki gis muy defee noo xam ne baaxul lu téye direction bi ne ko tegaat ko ci yoon bi foofu la ñu toll li may wax nag mooy Pastef la ñu la soxal parti bi kon loolu bu amee ñu nit nañu xam ne lii fooru Pastef mooy déggal waa ji te waa ji saa yuñ ko joxee confiance gis nga ba muy xalaat lii di déjouer ay plan wu Macky Sall nam ko doon defee dañ ko cay fekk am résultat bi ñu am keneen ak keneen kuñ ko seqal ak nu mu mën a mel su ne weex na nañ ne taar même bu fekkoon ne dañoo gis ne daa ñëw parce que am na lu tax mu ne weex na xam nga loolu nañ ko wóolu moo tax damay wax ne képp ku nekk Casamance ci wet yooyu wala képp ku nekk fii te mën a dem teeru Diomaye teeru ko comme bi nga xamee ne moo nekk ci ñun neexul nag parce que waa ji biñ ne ko muñal dana leen wax fan la nit di muñe ñu ne ko ci xol mu ne fa lañ ma jàmm muñal nag buñ la koy wax li kii nañu boole li ñu neex ak li ñu naqari déggal général bi loolu moo tax ñu am kii gën a am discipline parce que loolu l'islam jàngal nañu ko yi jullit yi discipliné ci Badar yéefar yi leen ëpp teewul dañoo am résultat parce que dañoo discipliné topp général bi mu wax leen fi ñuy taxaw ak ni ñuy def am ndam bi ñu demee ba am doole naam doxal indiscipline mu ne leen toog leen fii ñii taxawee leen nii ci montagne bi nii buñ defee ni nangam ñee daw ñu def jaay indiscipline boobu ñu duma leen gis nga ko indiscipliné li muy kii moo tax nañu gën a discipliné surtout ça gën a déggal le général surtout ça ñu gën a déggal la mais si ba tey critique yi nga xamante ne ñoo ngi koy def actuellement